wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy tàqañ yéene kay xëy doo tàmbale kook le point actu dikkaan na naka ci wàllum dund gi nga xamante ni ci boobu ak léegi ñu ngi ko doon wax pour dañ koy wàññi riz brisé bi non parfumé mburu mi suukar ci cristallisé ak duulin bi naka yéene kay yu ne fintoon yi loolee la gaa yi tëg bët Diomaye Faye naka moo sàkkoon ci Ousmane Sonko di premier ministre am naka mu wàññi njëg dund googu ni ki fukki fan ak juróom ci weeru mai Ousmane Sonko naka wax na ne fintoon naka daanu def loolee waaye ni ki démb ca conseil des ministres am na ab ndaje woo xamante ni ci bëgg nañ ko am ak acteurs yi su ko defee nag ceeb bi diwlin bi suukar ci ak mburu mi nag ñu dal di koy wàññi waaye ba nëgëni nag dara wàññeekoogul yéenekaay bi na xëy di comparé di 2012 nag Macky Sall ñëwee li mu njëkk a def rek moo di wàññi dund gi ba 2013 nag waaye commerçant yi lankoon nañ ne fi ñu toon yi loolee duñ ca dal dee addu mbir mi nag mel na ni nag lu tagga témbe na nag wàllum dund gi nag boobu ak léegi ñu ngi saay wax Walfadjri yéenekaay wax na ca coût de la vie ambition ak à la baisse gouvernement bi nag li mu ciblé moo di ceeb bi mburu mi suukar si ak li nga xamante ni si moo di diwlin gi Laasana Gagné Sakho la mu wax ci biir yéenekaay bi moo ne mbir mi moom ni ko gaay foogee du yombee noonu ci gàtt bi faaw rek mu am ab durée boo xamante ni si daanu ko mun a def su ko defee nag loolee ñu bëgg mu wàññeeku nag mu dal dee wàññeeku waaye daar googee ñu bëgg rek fi ñu toon it loolee moom jàppul ne mun na nekk li mën a nekk te nekk Soleil yéenekaay xëy na koo fasal nee na BRT bi naka finalement mu ngi koy dawal voyageurs yi tukkikat yi naka daanaka niki démb bëgg nañu lool ministre bi ngàllo wàllu bi naka nee na sàkku Sénégal ñu téye yëf yi nga xamante ni si ñoom ñoo ko moom ba fi ñu toon nag ñu mun koo ñàkk waaye naka xamle nag ak na yeneen projet yu ñu mel nag yoo xamante ni si ñoo ngi koy waajal su ñëwee naka Sénégal yi dinañ gën a békk waaye nag niki démb BRT yi taxi kalando yi yéenekaay bi ne fi ñu toon boo moytuwul nag daanaka seenu ko dund fii lay daaree jeex bientôt nag ay mesures yoo xamante ni si daanu ko jël ngir l'accident yi ne cobbooy naka di bëgg a faat ni nag mu dal dee jeex ministre bi moo ko wax ni ki démb ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi inauguré BRT boobee leneen la ñu war a wax le quotidien yéene kaay wax na ko traitement rapport fonds covid 19 état bi naka déconfiné dossier ba nuqi na ko la mu bëgg rek moo di xool boo xam mille milliards yooyu naka la def boo gaay bëgg ko seeyal naka ci lu xamante ni si tegul benn yoon loolu nag ñu bëgg ñu leeral leneen lu ñu war a leeral nag yéene kaay bi di libération moo ngi xëy di ñu ko nettali nee na cité Sicap Touba Sicap Saly Sicap Diass ak Sicap Thiès naka foofee ca polytechnique yéenekaay bi ne ñaari milliards ak lu topp loo xamante ne si dépassé nañ ko ci bërëb yoo xamante ne si daanaka kenn xamul fu mu jaar yéenekaay bi ne rapport yooyu naka moo dal dee génnaat ni la leexoor yoo xamante ne si kenn xamul lan la maara day taal naka xaalitu àdduna bi yëpp dañ nañ ko ne fourage dal dee yóbbu loolu tax naka bés bu yàlla sàkk am loo xamante ne si ñoo ngi ko cay génne ci loo xamante ne si teguwul jaaduwul tribune yéenekaay di ko feelu nee na suite judiciaire naka ci dossier yi nga xamante ne si tàng na jër ministre de la justice moom naka fintooni braco ñi nga xamante ni si ñoo lekk junne milliards ci fonds force covid 19 fi ñu doon ñooñu la teg bën yéenekaay bi ne am na yeneen rapport yoo xamante ni si cour des comptes mu ngi ko war a génne laaj la nag yéenekaay bi xëy na koo laaj waaye lu mu ci doon lu nekk fi ñu doon yi nee na 1000 milliards yooyu ne faaw mu leeral ko képp ku ci guux nag ñu xoj la nga gox ko ba mu set wecc li war a set ci dëkk bi moo di l'accident yi gën caa tuuti ñaari fan yoo xamante ni si ñeent bakkan rotati nañ si tali bi yéenekaay bi ne fi ñu doon yi mënoo xëy rek te déggoo li nga xamante ni si moo di accident boo xamante ni si yóbbu nag bakkan ba ca mujj rek moo di ca Mariama Ñas ñett ñoo xamante ni si wala sax kenn koo xamante ni ñàkk na bakkanam ak ñett ñi nga xamante ñàkkoon nañ seen bakkan ca foire bi loolu moom diggante ñaari fan dong mu nag beneen équation beneen de njàmbat boo xamante ni si tegu na gaa yi bëgg na si saafara waaye bu nëgën nag mbir mi tagga tembe léegi ko yéene kaay dikkaat na ci nomination yi nga xamante ne ni ki démb Bassirou Diomaye Faye jël na ko ñaar fukk ak benn secrétaire généraux ak ñaar fukk ak fanweer ak benn yoo xamante ni si ay directeur généraux alliés yi naka maanaam ñi langoon ak ñoom naka ci xeex yi ñoom nag récompensé nañ sédd nañ leen ay jeunes ndaw nag daanaka ñu si gën a fës Aïda Mbodj Habib Sy Dame Mbodj capitaine Touré Mariam Soda Ndiaye ñoom ñëpp naka casé nañu leen la grosse bourde naka ci changement DG ONPS Souleymane Soumaré nga xamante ni si vidéo nañ ko depuis janvier 2023 moom mu niru si nag moom moo nekkoon na DG bi juróom benn femme jigéen ci 31 directeurs généraux yi ñoom la ñu nommé ñeenti jigéen rek ñoo fi nekk ay secrétaires généraux yoo xamante ni si ni ki démb daal di leen nommé leneen la ñu nommé kay mooy doomu Idrissa Seck boobee naka ni ki démb arrêté nañ ko lañ ko jàppee moom Abdoulaye Seck moomee naka daanaka mooy xool mbirum jàmbaar ak li nga xamante ni si moo di dorog ko kay nag lu tolloo ko 18 kilogrammes yoo xamante ni si moom la ñu fekk ak ñoom ñu daal di koy jàpp Abdoulaye Seck moomee naka di doomu Idrissa Seck ab dund boo xamante ni si yëngatu na lool de cay Sénégal mu ngi nii de kenn xamul lan la chaque jour ak dossier bu bees mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg